ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan pour bi naan la. waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu di leen ziar man c'est Mohamed Daf d'accord waaw dëkk Grand Yoff d'accord JPS Grand Yoff laa bokk. d'accord Mouhamed ñu bëggoon xam kañ nga génn fi nga xamante ne rek mooy 100 mètres ci détenu yi nga xam ne dañ leen jàpp. maa ngi génn vendredi ay 18h50. nga génn 18h50 waaw 19h yooyu. d'accord def nga ko mooy combien de 16. temps. Ben j'ai fait 164 jours de prison daanaka 5 mois 11 jours 5 mois 11 jours waaw 31 août lañ ma jàppoon 31 août. waaw. lan nga defoon bañ jàpp la. Ben amaana man moom daanaka du ma activiste sax mais je suis sonkiste pur et dur bokk Pastef ou Grand Yoff mais je m'affiche pas trop même parce que dañuy du ma militant du ma sympathisant romb naa yooyu je suis sonkiste pur et dur mais ben ay tuuma rek ñu ma tegal ben jàpp ma mais sant yàlla bu ñu jógee kaso yan tuuma la. ay tuuma ay ben attentat terroriste ay acte majeur à compromettre l'action mooy loolu daal sécurité publique et tout ça. da nga daan dem ci manifestation yi. ben manifestation yi pacifique dama doon dem manifestation yi boo xoolee yu ñu xeex xanaa Adji Sarr bi le 21 mars 2021 laa fa mujj laa demoon ak bu ñuy lever barrière Sonko bi kese d'accord waaw mais mosuma dugg si yooyu noonu mais daan nga sànni xeer. mosuma sànni xeer. soo sànni xeer alors fan lañ la jàppee. ben man je suis éducateur de foot je suis coach coach. amaana ben waaw coach j'ai plus de 80 quelques jeunes en même temps je suis technicien en génie civil ben vous savez jeudi li ma jàpp sama terrain li ma fekk ma amoon match teg samay balises pour booy bu ñu entraîné ñu fekk ma fa xam nga may jëli ay dossards yor vélo wàcc tali bi 6.9 bi xam nga gars yi intercepté ma waaw noonu lañ ma jàppee daal. ah dañ la xàmmee woon. xaw ma mënu ma leen nu ma jàppee. en tout cas loo leen wax. mënu ma jàppee nu ma jàppee nu ma jàppee wax ma dama leen laaj yéen ñi foo leen jógee. heureusement j'étais un peu dama xawoon tiit parce que dama teel ma gis auto police bi. man ay nervi lañ mais ma gis auto police laaj yéen ñu ne ma police centrale ma ne ok. après ñu yóbbu ma ne ubbi sa kóol ma coopéré. dem police centrale ben def fa jeudi soir vendredi samedi dimanche lundi férié parce que màggal Tuubaa bi la. mardi ñu déféré ma xamoon naan damay sama avocat bu ñëwee ba wax ma ne ko non dañ may déféré. alors lan nga dund ci kaso bi loo xamante ne marqué na la. Ben la cohésion sociale la solidarité entre manifestants surtout ñu bokk si ñi nga xamante dañoo gëm idéologie Sonko bi waaw foofu maanaam tu manges à ta guise lekk bi moom macha allah manifestants yi seen biir kenn xiiful kenn magul waaw te dafa créer benn cohésion sociale familiale bu dëgër parce que même bu ñuy génn sax bu may génn sax man taxaw naa mënumaa génn bëgguma génn lu tax. lien fraternel yi dañuy jug yuuxu woy gars yi ñuy kontaan bu ngay génn ndeysaan. mais tu es ému xam nga parce que doo bëgg a génn bàyyi leen fa. doo bëgg génn bàyyi leen fa moo dal ñu bëri parce que li nga fay dund la xam boo dundee benn fan ak nit ñaari fan ngeen bokk lekk bokk naan bokk lépp kooku bu yàggee da ngay xam ay jikkoom waaw man moom j'étais un peu chaud mais ba sant yàlla quoi waaw 46 waaw chambre 46 ben bu may dugg kaso chambre 9 laa commencé j'ai fait là-bas presque 11 à 12 jours heureusement que ben y avait benn garde bu moo ma mité yóbbu ma 46 moo yóbbee 46 ma nekk fa presque lu des yëpp mais en tout cas j'ai fait 164 jours de prison. alors li ñuy wax ci chambre 9 ndax am na ndax dañ naan moom moo gën a dangereux. waaw chambre 9 bu ñu dafa dangereux c'est parce que foofu xam nga y a tellement de monde façon bu ne moo fay nekk xam nga façon bu ne di nga gis façon bu ne mënoo wax délit yi xam nga bëgg na crime yi bëgg na ku ne lañ fi indi reykatu nit yeeg manifestant yeeg violeur yi ku ne am na loolu la ak tamit feesaayi kaso gi doo xam parce que ku nekk ak jikkoom nga am ay problème mooy 9 ak 10 foofu la ñuy wax mais danger bu ñuy wax parce que tamit les gardes sont tout le temps à côté gardes yi malgré tout le temps à côté foofu boo fa xeexee dañ lay wulli am na yoo xamante ne sax xam nga mënoo ko di wax mais en tout cas administration pénitentiaire man de mon côté je les remercie maa ngi sant di leen gërëm en même temps yàlla daf ñu dimbali directeur bu bees bi fi nekk loolu foog ma wax ko wax dëgg yàlla liggéeykat la waaw parce que am na yu bëri yu mu ñëw changé man bu may am 16 jours la ñëw bees mu ñëw ndox manqué mu indi fa ay mbànn yu bees dàmbaloo yi mu changé ko fexe ba lépp xam nga dañu manqué woon jëm nañ te daan na recevoir ñi ñu bëri ku am problème mu recevoir la ba récemment lundi passé ticket yi dégg ngeen 1000 francs la woon mu def ko 500 waaw mais wax dëgg yàlla bu ñu amee directeur bu mel nii nañ ko sant gërëm ko ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que moo apaisé situation bi même mutinerie keroog moo ko apaisé waaw man dama côté xaw ma turam xaw ma santam bilaay walaay mais je dis bravo
ñu ko ne si lancé Sénégal loolu lañ soxla ay liggéeykat soxla ñu ay tapalekat ak ay njuuj njaaj ak yooyu noonu il est temps nag ñu xam nga dëkk bi changé ñëpp nekk si jàmm waaw tey tamit dégg na lu ma gën a métti Médina bi daanaka ben c'était une frustration par rapport à ce que Macky avait dit Macky dafa ñëw ne day reporter élection yi am ñoo xam ne dañoo frustré xaw a yëngal gësam yooyu mais heureusement tout est rentré dans l'ordre c'était 1-2 jours après nag mais ku nekk dafa doon jël ay sécurité am muy garde yi muy ñun ñu toog nañ presque ay 5-6 jours génnuñu loolu la woon mais tamit baaxoon na si climat social bi parce que kaso gi mënoo fi génn quoi que tu fasses mënoo fi daw génn mënul nekk waaw frustration mën na am mais da ngeen di dal boo dalee yàlla may lu mu ngi nii ñu ngi génn ndànk-ndànk sant nañu yàlla ba lii am moo ngi am yàlla na wëy ak jàmm waaw. Aïcha c'est ça. mais lan moo tax tout le temps rek bu ñu attiré si benn détenu problème bi nga xam ne mën nañu ci biir alors que situation de conflit da nga ñëw ni mbégte parce que bi ngay génn ça fait même pas envie de nga génn. non bu ma ne non tu sais man yàlla dafa ma dimbali yàgg dama nekk ay xale yor nekk éducateur de foot en même temps yàlla dimbali na ma benn côté psychologue damay xool nit xam ba ca gis naa ni foofu maanaam nit ñi bonuñu seen xëy na am na luy xew mais nit ñi bonuñu bilaay walaay doomu aadama bonuñu àdduna moo yéeme rek seetaane bëgg doole mais bonuñu da ngay gis koo xamante ne day def lu ne wàng mais après da koy rëccu ay def yu gaaw mais da koy rëccu moo tax su ma yëgoon ñu war koo moytu te doomu aadama ku nekk war ngaa mën a dal si lépp lay def dalal ànd ak dal waaw xëy na tamit boo xoolee benn côté li ñu amoon ñun ñii ñëpp li ñu defoon ñëpp baal nañ ko am ñoo xam ne dañu leen dóor ci yenn kaso yeeg tout ça mais ñun baal nañ ñëpp bilaay walaay j'ai pas subi de torture à part que am loo xamante ne je vais pas dire torture morale yooyu noonu xam nga duñuy kii mais quoi qu'il en soit am na ñu jot a dóor bu ñu leen jàppee si manifestation yi ñu fekk si manifestation am na ñu jot a dóor mais ñoom ñëpp baal nañ ñëpp bilaay walaay. alors de retour tey sa relation ak xale yi nga xamante ne yaa nekkoon seen coach. xale yi daal man na sant yàlla mbégte démb rek dañ ma ñëw sargal j'étais ému damaa mujj jooy terrain lañ fekk ñu xale yi lépp sama biir terrain am na koo xamante xam na si dara mu ngi fi taxaw ci yéen seen collègue la man ça fait 30 ans maa ngi dëkk si Gouine koñ 13 ans 11 ans maa ngi si coaching waaw football moom ñëpp ma si xam parce que ci laa xamee ñëpp amaana tamit kon foog ma delloo xale yi seen liñ ma kii activité je vais les reprendre de part côté yëpp waaw même sama côté liggéey je suis entrepreneur en génie civil kon tout exercer tamit lu ma doon def. doo delluwaat ci question bi parce que dégguma bu baax waaw. gisuma ko banditisme boobu ngay wax gisuma ko xëy na yenn chambre yi la nekkuma fa woon maa ngi woon chambre 46 foofu jaamu yàlla fa nekk chaque lundi dañuy wàccee kaamin 9 amoon na banditisme bu amee banditisme tamit si yenn booy la par rapport à ce qu'ils ont vécu parce que am ñoo xamante ne franchement ils vivent pas avec leurs parents boo dundoo sa papa ak sa yaay nga génn dugg ñoom ñoo fi xëy na fii seen kër la ñoom nekk fi moo gën a nekk si mbedd mi yenn booy yi mënoo si ñaax ay tête brûlée loolu daal laa xam mais banditisme bu ñuy wax man gisuma ko waaw gisuma ko ci biir waaw te tamit fii da ngay defaru fii mënoo fi yàqu boo fi yàqoo yow la neex fii boo fi duggee normalement da nga war a gën a defaru waaw am surtout boo impatient da ngay gën a dal waaw. waaw léegi man mi di wax ak yow man tuxkat laa damay tux cigarette mais sama nafs laa topp kese loolu kese la du leneen yaay defar sa bopp yaay kii sa bopp wala boo koy def lu bon da nga koy def kenn du si dimbali man tuxkat laa man mooy gis dama doon tux mooy ci biir damay tux waaw kese mais quoi qu'il en soit administration pénitentiaire bi dañoo jël ay mesures adéquates am règlement intérieur ci biir chambre yi doogante sax boo doogantee dañ lay punir moo tax yu si bëri amul woon ay saaga ak lépp waaw am na nag ñoo xamante ne seen liggéey la ñuy def am ñoo xamante ne nag romb nañ seen liggéey waaw mooy côté yëpp nag ci garde ak tout mais li si mën am mooy en tout cas climat social bu nekk si biir kaso gi wax dëgg yàlla bu leen ko jàpp man ku dugul kaso moo xamul mais climat social bi fa nekk wax dëgg yàlla man romb na li ma foogoon dama jàppoon ni xam nga day am affaire de gangsterisme ak tout ça mais yëpp fekk ñu si waaw te wax dëgg yàlla man mii di wax ak yow je suis chaud man dama tàng jër am na nooy waxee sax dama lay ñaanal ci néegi tëddaay bi sax dafa metti des fois ma ñaanal gars yi chef saa bi dama bàyyi saaga bi
man dafa ma doon dal parce que da ngay wax ma ñaanal waaw. merci beaucoup.